sax do ko def bo lekke sax ñu la jogal nga liggéeyat ñu lan nga ni bon question ay question lañuy liggéey question yi bon moy yi nga xamanté ni mom lañu exploiter gaz pétrole bi quoi gaz bi ak pétrole bi bon port quoi waaw mom lañuy liggéey quoi mais vraiment ouvrir fi nek mom son nañ trop bo len mënon ñoo fexé ba découvrir ba xam li fi nek yaang de ngeen tasku pour état bi xam ko dina bax parce que li motax gaay di dem ci geejgi quoi parce que ñi ngi dañoo sonu te amuñu dara mais problème bi mom moy yeen li ñu gis ni ngeen diko liggéey fi ni ak niveau bi mu egg ni li sénégalais yeguñu sax ni yeen ko liggéey waaw mais c'est parce que secrètement lañ koy liggéey quoi motax parce que sen bëgguñu sen dara feñ waaw légui nak état mom mo wara jël ay matukayam comme ñu ko fi liggéey ñu koy exploiter sénégalais gis ci sen bop gaay yi gis sen bop baax bon mu mëna feñ ci askan bi dal au moins mu tané dal waaw est ce que mën ngeen ñu jox détail yu li ngeen di liggéey fi waaw détail yi ñu fi liggéey mom moy ay question la rek bon gaz lañuy exploiter gaz bi pour nga exploiter il faut nga défor question yi fi parce que pétrole bi biir geej lañ koy exploiter il faut nga défor ko fi défor ko prévoir yobbu ko boko yobbu geej nga koy yobbu bon légui nak liggéey bobu ci lañ nek té liggéey bi liggéey bu bari ay risque la parce que ay 31 mètres ngay jog ci kaw wa lolou mom moy coffrage bi lolou mom moy coffrage bi wa mom moy coffrage bi quoi parce que coffrage bu yegg la bon hydraulique la day yegg wa day yegg 31 mètres nga and ak mom di yegg bon te coffrage bi sax mo gëna dangereux wa te gaay vraiment gisunu ci sen bop quoi parce que ouvrier son nañ trop ba gaay tuwab lu len neex lañ len di def lu len neex lañ len di wax waaw tuwab ñom ñoko mom français ñom mom affaire bi ñom ñoo gagner marché bi ñom ñoo gagner marché bi ñom ñoy liggéey marché bi mais fay ñu gaay mo parce que buñ doon fay gaay ñu publicité ko mais marché bi est ce que mësu dégg ñu publicité ko waaw fi lañuy nekk di torturer gaay di len def lu len neex ak ñeen da ngeen nekk sous traitance non ñun nekk ñu sous traitance ñom ñoy jël directement ñuy liggéey ak ñom mais condition yi nga xamanté ci ni ñom lañuy liggéey ak ñun mo baaxul waaw parce que da ngay liggéey boy bëgg tay té bo paré bala la 15 da ngay ñaan pass wala ñu lay lebal pass wa nombre de sécurité bi mom vraiment mom bon pour nga yek ci kaw di nga nek en sécurité pour nga wacc di nga nek en sécurité amna ben sécurité bu lay garder mais problème bi moy yow da nga dul am parce que nit ki bu fekke ni amul conscience tranquille bay na njabotam keureum amul lum ko jox amul lum ko ki lolou ken mu la ar ci sécurité parce que l'éco nano sa jabar febar na yenen ak yaangi liggéey 13 heures de temps xamoo lan mo xew sa keur mais lolou fitna la salaire 200,000 sax mënoko am te yaay passal sa bop te étranger yi fa nek xef lañ ay 600,000 te duñ liggéey dar ouvrir sénégalais ñoy liggéey bi état bi dal vraiment war na ñew gëstu li ne fi bon ginnaw ñu ngi exploiter gaz bi di exploiter pétrole bi sénégalais yi nañ ci gis seen bop dañ ci gis sen bop bu baakha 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 baax au moins ñu baña perte mais bu fekk étranger bi dafa ñu exploiter ko ba paré yobbu ko yobbu gaz bi yobbu pétrole bi yobbu suñu tolé dañu obligé dem ci geej gi rek ouvrier yi fi nek tollu ngeen ci ñaata presque ay 1000 ans 1000 kan ngeen commencé liggé bi bon amna ay 1 an 4 mois 1 an 4 mois lu melni amul benn autorité étatique bu fi ñew gisuñu ko fi ils sont au courant ñom xam nañ ko parce que bëgguñu affaire bi feñ je crois bëgguñu mu feñ lol kessel bëgguñu mu feñ non fi bu fi lu fi am kenn mënu ko wax fi lu fi am kenn mënu ko wax il faut ñu siwol ko nak parce que dañuy téré ñuy bañ di photo di def yu kenn xamul parce que buñu deful ni ñun dañuy sonu fi gis nga sama baat bi dafa dé da ngay liggéey 150 yu 1000 sa yu mat mëno fi lañuy yandu 5 heures lañ fi nek ba 7 heures le matin buñu wacce bo démé nelaw 4 heures de temps bari na ñi ngi dëkk jam ñaajo ñi ngi dëkk ay teñgeej la majeure partie ci banlieue bi lañ dëkk ñew fi chaque jour problème mo fi nek état bi lañu bëgg nak mu ñew fi mu gëssu ñu ak inspection travail ak ministère travail ñom ñëpp ñu ñew ñu xamné fi ouvrier dañoo sonu parce que fi Sénégal lu fi baax ñoko liggéey mais ñun fi buñu fayé bo xaliss bala mi ñew sax yow jeexna do comprendre si liggéey bu metti bi 12 heures de temps béton bi day tourner non stop amul taxaw béton bi day tourner 12 heures de temps
manam yow bo duggé ci chantier bi à partir de 19h ba 7h du matin da ngay tourner pause bi sax ñun fan yi lu ñuy renté ak mom ñom motax ñu ne len dañuy pause par force parce que duñu liggéey ñuy épuisé amuñu xaaliss ba paré ngeen duñu pause ñu ne dañuy jël pause par force ñu nan ay prime buñ la ko wax ay 10000 francs 5000 francs ñu ne nañ prime dañ koy dindi ñu ne jël len sen prime mais ñun salaire yi nañ ko xolaat parce que ñun liggéey bi Sénégal la nek dañ ci wara gis suñu bop mais duñu ñew fi ñu ñew étranger yi jël ko suñu mbokk yi tamit étranger yi nek à côté ñu gën ñu tedd fi gën ñun dëkk fi au niveau du Sénégal ñu liggéey ko di épuisé té ñun ñoo fi gëna sonn dara mënu ñu ko am lool nak mo ñu metti motax ñu né tay affaire bi légui il faut muy siw ñi xéx ak ñom fi xéx parce askan mi xamné légui liggéey pétrole bi door na fi au niveau de mol 8 effage marine fi ñu xam loolu ñu yëk ko ñu bëgg Sénégal bi yëpp yëk ko xamné ouvrier ñi ngi souffrir fi ñi ngi liggéey té amuñu fi salaire bu baax fi loolu ñu bëgg nak ñu mo siw fi au niveau des effage marine ñu ñëpp xam ko waaw parce que même les sous-traitants yi nek fi sen ouvrier sénégalais di fa liguey dañu sonn muy wa c'est pas mi dañu sonn ta nar respecté wul nit ko ñuul waaw fan yi nak dañuy rent ak ñom fi parce que dañ koy siwol ci radio yi télé yépp bu mëne siw mu dem état bi xam ko Macky Sall xam ni fi ñun sonn nañ ñi nek fi fi mo raw wantana mo sax fi moko raw waaw man da lool la amone luma ci wax antana après ñu xol leneen parce que ñun ñi ngi concerté wu jema xol ñun nan lañuy défété encore pour bu jema wax ci loolu lañu nekk ni ak direction bi ci loolu lañu nekk parce que ñom tamit jappalé wu ñu sénégalais buñu xolé sénégalais ñokoy liggéey ñom tay buñu xolé bulletin de salaire xolé sénégalais xol étranger seen yaram warna daw ñun ñi gëna bokk ak ñom mais ñom dañuy sétat loolu lañu wara lijeenti ak wa direction bi dañu ci lañu nekk après lu ci mënti am ñun dinañ wax benen yoon mom dañ ci dem ba jeex luñ ci am ñu jël moy société étranger gagné marché ba paré ñëwa sous-traiter société étranger melni sénégalais yi amuñ ay liggéey kat té ñoo ñi dañu wul boutique jël sénégalais ñukoy liggéey société étranger mo gagné marché bi sous-traitance benen société étranger joxat ko marché benen marché bi manam jox ko marché ferraillage bi melni sénégal amul ay ouvrier amul ñu mëna liggéey fer wala amuñ ay ouvrier amuñ ay technicien amuñ ay borom xam xam lool fan la am au moins ça être société étrangère pour gagner marché pour sous-traiter société sénégalais mais injustice fi nek mo metti il faut état bi nak genn ak ay collaborateurum ak ay nitam ñuy genn di dugg ci terrain bi di xam lan mo xew ci terrain bi xam ñi lan lañuy daj pour ñu xam li tax ñi di dem ci geej gi li la lolu li rek motax ñi di dem ci geej gi de mais ko wo ci wax nan amna 200000 dajale na ba am 300000 dem ci geej gi ñu nan warul wona dem parce que 300000 mënon na ci def nangam mais 300000 yoy da ci bëgg gante avant mu koy am lolu lañ wara gëstu quoi ngeen bal ma nak wa salam quoi